شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindeef donte da ngay wax sallallahu ala muhammadin bala nga wéyal. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon nu jàll ak yéen ci ñetteelu xaaj ci buntu tuub bi ñu nekkoon ci waxtaan yi wéy. mbokk yi, sunu borom mi nu bind moo nu xamal lu baax digal nu ko, xamal nu lu bon tere nu ko. ku jëfe ndigalam daje ngërëmam, ku jëfe ay tereem te tuuboo ko daje mbugalam. mbokk yi, yàlla rekk mooy jéggale, yàlla rekk mooy nangu tuub. lu jaam bi mën a def ci bàkkaar, lu bàkkaar ba rëy rëy walla lu ñu bari bari, bu ko tuubee tuub gu sell, yàlla jéggal ko ko ci yërmandeem. wa huwa yaqbalu tawbata an ibaadihi wa ya'fu an sayyi'aat. moom yàlla moo wax ne mooy nangu tuubu ku ko moy, di ko jéggal ay ñaawteefam. moo waxaat ne moom sun borom subhanahu wa taala, alam ya'lamu anna allaha huwa yaqbalu tawbata an ibaadihi. ndax xamuñu ne yàlla mooy kiy nangu tuubu jaamam yi. moo wax tamit ne wa inni la gaffaarun liman taaba, man maay jéggal képp ku tuub. yàlla amul benn intérêt ci tuubu jaam bi. yàlla du am benn ngaañ ci bàkkaaru jaam bi. lépp ci jaam bi lay dellu. bu defee bàkkaar loraangeem la, bu ko tuubee njariñam. waxoon nañu lenn ci lori mooy yàlla fii ci àdduna ci waxtaan yewey. kadhalika al adaabu, loolu mbugalum àdduna rekk la li muy metti metti. wala adaabu laaxirati akbaru law kaanu yaalamuun. waaye mbugalum alaaxira moo ko raw ba jéggi dayo. kon bànneex boo mën a amee ci mooy yàlla, mbugal ma dina la ko fàtteloo. nanuy xalaat loolu, dinañu dimbale ci bañ a xuus ciy bàkkaar. te xuus ciy bàkkaar alkande lay jural jaam bi. xuus ciy bàkkaar nag mooy dëkke ay ak mooy, walla ngay wut àpp booy war a tuubal yàlla, naan waxtu sàngam bu ñu ca àggee dina tuub. ku la wax ne dina la fi fekk waxtu woowu ngay wax, pexam seytaane rekk la. ak tuub dañu koy gaawe. sunu boroom moo wax ne innama tawbatu ala allahi lilladina yacmaluuna as-suu'a bi jahaala thumma yatuubuuna min qaribin fa ulaika yatuubu allahu alayhim. ñi nga xam ne dañoo def lu ñaaw ci ñàkk a xam dal di koy tuub fa saasa, ñooñu kat yàlla dina leen jéggal. waaye tuub kenn du ko yeexe, ndax xamoo kañ la yàlla di jël sa bakkan. sunu boroom ma wax ne wa laysat at-tawbatu lilladina yacmaluuna as-sayyi'aati xatta ida xadara axadahum al-mawt qaala inni tubtu laan. yàlla kat du nangu tuubu kuy xuus ci ñaawteef ba dee ñëw mu naan fi mu toll nii nag maa ngi tuubal yàlla. al-Qurtubi rahimahullahu nee na lenn ci lay dimbale ci nga bañ a xuus ci bàkkaar te di la dimbale ci gaaw a tuub
mooy li sun boroom xam-xam yi wax di jàng alquraanul karim di xalaat ci li ci yàlla wax di xalaat ci aljana ak mboolem bànneex ya fa am te kenn mënu koo misaal ndaxub taar akum neexaay ba jéggi dayoo te yàlla dig ko ñiy jëfe ndigalam di xalaat tamit ci ni yàlla melal sawara ci tàngoor ci mettit yu tar ci xet yu naqari ci mbugal yu tiis ya fay xew te yàlla dig ko ñi koy moy xëy na bala koor gee jeex insha allah danañu am occasion ñëwal leen ci àjjana ki meloom ak sawara ki meloom ci ay waxtaan. Al-Qurtubi nee na boroom xam-xam yi wax nañu ne boo saxee ci di xalaat ci yooyu ñu wax léegi muy àjjana ak sawara sag ragal yàlla day dolli ko sag yaakaar yàlla di gën a dëgër bu ko defee di nga ragal mbugalum sun boroom ci mooy ko di yaakaar yërmandeem akuk payam ci jëfe ndigalam moo tax bokk yi war na ci bépp jullit mu xam li ko yàlla digal ak lim ko tere tey bañ a wéy njort walla nga nekk ci li la neex naan yàlla bari na yërmande. Sahlu bnu Abdillahi at-Tustari nee na aljaahilu mayitun wannaasi naaimun wal-aasi sakraanu wal-musirru haalikun wal-israaru huwa at-taswiif wat-taswiifu an yaquul atuubu gadan wa haadaa da'waa an-nafs kayfa yatuubu gadan wa gadan laa yamlikuhu. nee na ki réere yàlla ab néew la kiy fàtte yàlla day nelaw kiy mooy yàlla daa màndi kiy xuus ciy bàkkaar daa alku te xuus ciy bàkkaar mooy nekk cig mooy ba noppi naan bu ëllëgee danaa tuub nan lay tuube ëllëg te ëllëgi yàlla xamut ba xam dina ko fekke. loolu la Sahlu bnu Abdillahi at-Tustari wax. mbokk yi lu sunuy bàkkaar bari bari bu nu ko tuubee tuub gu sell yàlla jéggal nu ko kon bu ñu découragé ci yërmande yàlla moom yàlla tabaraka wa taala moo wax ne qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian. yéen jaami yàlla yi nga xam ne da ngeen a xaabaabal ci li leen neex bu leen découragé ci yërmande yàlla bu ngeen bàyyee li ngeen nekkee rekk daldi tuub fa saasa tuub gu sell yàlla jéggal leen ndax moom yàlla bakkaar yépp lay jéggale. kon tuub dañ ko war a gaawe lool lool lool. yow mbokk mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam doonte danga naan sallallahu ala muhammadin allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.